mbokk yi xaritu Sénégal TV ñu ngi leen di nuyu di leen dalal jàmm seen biir plateau nekk ni jigéen nag nu mu koy defee saa su nekk chaque vendredi ci biir locaux yi lañ koy defee waxtaane ka entre nous pour mën a teg problème bi def ni ñu koy waxatee sax ut si ay solution ci loolu nag dama ànd ak comme d'habitude samay ñaari naataango tey nag damay commencer si Eva la Tigresse Eva maa ngi lay nuyu di la dalal jàmm. Awa Coumba maa ngi lay fay di bu baax a baax di nuyu internetu Sénégal TV di leen jaajëfal nag bu baax a baax ci teewlu bi ñu teewlu seen site préféré. di la jaajëfal bu baax a baax léegi nag dañuy dem ci maman maa ngi lay nuyu. waaw Awa Coumba damaa nangu borom damaa nangu góor. maman sax ju ngeen nuyu benn bu bees. nee naa leen 2017 bi di ngeen gis lu kenn mës sa gis. ndeysaan. may nuyu également chez internetu Sénégal TV di leen wax dal leen ak jàmm ci leen nekk ni jigéen. maman yow tam ñu ngi lay dalal jàmm ci émission nekk ni jigéen naa comme niñ koy defee saa su nekk nag dañ koy defee suñu biir locaux yi naka waxtaanee entre nous thème nag bu fi yëkkatee ko tey mooy portable yi. portable yi fan yi yàq na trop société bi ak néegu sëy yi. doy na waa trop audio yeeg photo yeeg vidéo yi Eva la Tigresse mu ngi lëmbale waaw portable yi comme ni nga ko waxee. mi ngi lëmbee réew mi parce que portable tas na sëy yaa lépp nag portable la te macha allah rëyul mais nu mu ndawee noonu la mën a yàqee. noonu la mën a yàqee diggante moom. mais man Eva la Tigresse dama koy contre rek ci li mu wax. parce que yaakaar naa ne téléphone. bu nekkente ne wuyu ak woote donc ko tax a jóg yaakaar naa ne am na loo xamante ne du ko def ci biir sëy. parce que bu yow mi ku jigéen ki boo téléchargé li nga xamante ne moo di WhatsApp wala Viber. nga ci am yenn accès ba sa jëkkër di la ci xoolee noonu yaakaar naa ne ci yow la man loolu dama koo contre trop. non boo déggee ma wax na loolu maman téléphone boo ngi déggee ma ne bi ñu tas sëy parce que téléphone da ngay gis koo xam ne bu jëkkër a wàccee day jël téléphone am. di xool te nag xool gis. maanaam vérification waaw di vérifier téléphone am. di xool ba numéro moo ko. ci góor ki wala ko jigéen ki. si ñaar yëpp. mais góor ñi ñoo gën a mat jigéen ñi parce que jigéen ñi lu ëpp ñooy xool góor ñi amuñu sax jot googu. mais suñu mbokk jigéen ñi ñoom ñooy def loolu sa jëkkër bu wàccee teg portable am dugg di sàmm mooy xool ku ko message. wala ku ko woo. te généralement lu ñuy def loolu boo leen xoolee xool duñ toppatoo seen jëkkër. dëgg la sànq dañoo wax ne thème général bi la ñu indi mooy portable problème yi muy indi. Eva nag nga dugg fu am solo. mooy ne ni portable jigéen dafay am accès trop ci. portable jëkkër est-ce que loolu c'est normal maman. non c'est pas normal parce que yaakaar naa ni yow jigéen. nee nañ boo xoolee gis boo dégloo dégg. kon amaan na am na yoo xamante ne waroo koo. mais est-ce que amul lu ko ci poussé ba muy vérifier portable. ak lépp loo xamante ne war nañu cee mën a poussé yow mii amoo droit dem jël sa portable yu jëkkër di ci vérifier n'importe quoi. parce que loo ci seet rek da nga ko ciy gis. loo xalaatul woon tamit di nga ko ci gis. parce que portable moo mel noonu. da ngay gis sax par exemple ku mel ni man nga xamante ne bu ma doon wax sama frère sax kii laa koy wax Salichou. bu sëyee ku mel ni bi nga xamante ne mooy di comme ça genre yi dañoo fiir. mu koy laaj kan mooy chou affaire yooyu mën na dem ba indi problème. daf koy indi sax. waaw kon jigéen ñi sax laay wax nañu bàyyi di vérifier seen portable jëkkër yi. dëgg la. Eva. gis nga maman fu mu génn nee nañ daal di visionner suñu portable. dëgg la maman lu wax noonu loolu mooy dëgg. parce que man dama jigéen. mais est-ce que Eva ma am lu ma la ci dugalal est-ce que tamit jamono ñu mu toll. audio yeeg vidéo yi nit ki nga sentir na tu es en danger. moo tax vérification yi am est-ce que Eva est-ce que poussé wuñu tamit loolu poussé wul jigéen ñi di vérifier seen portable. non boo gisee jigéen di vérifier portable jëkkëram dafa fiir. loolu yëpp fiiraange moo koy indi. te ma Awa Coumba nañ waxante dëgg loo xam ne heure bu ma ko xoolee gis lu ma metti du ma ko xool. lii heure bu ma ko ibi xool damay gis loo xam ne day metti sama xol. man ma bañ kaa xool noppalu. ku nekk yam sa portable ndax sa jëkkër lu li nga ko def ni yow su la ko def yaa nga koy def tous les jours. bu toogoon benn jour def la ko rek da ngay gis sa bopp. loolu moo tax. ba tey ñu ubbiwaat beneen paquet mooy portable ak xarit. parce que portable gis nañ ne tas nañ xaritoo yu bëri. ndax da ngay envoyé kii audio problème mu audio man damay ñëwaat si problème mu audio yi. problème mu vidéo problème mu application yu ñuy téléchargé loolu tamit ban taxaw seetlu ngeen ci am. waaw gis nga Awa Coumba loolu macha li nga wax ni dafa am. li nga wax ni dafa am si société bi parce que da ngay jël sa benn photo. gis nga nag dal nañu suñu benn kii fan yi sa xarit moo koy benn vidéo envoyé ko sa xarit te yow da nga ne kooku mooy sa xarit. kooku da koy jël. waaw kii ka noonu.
maanaam daal dañoo toll foo xam ne lu waay di envoyé te na doon lu leer. lu waay di wax tamit na doon lu leer. man dama lay daal di dagg. parce que du xarit yëpp mel non mais xarit dafa ñëw fii pour contrer la de. waaw loolu mais man bu waxee ci xarit. parce que du xarit yëpp a yem man am na sama xarit yoo xam ne dañ may envoyé seen vidéo yoo xam ne non doo comprendre lu muy def mais aw ma ngoru naan dama la koy envoyé yow. yow xëy nga amoo ngoru boo xam ne danga koy envoyé ñeneen ñi mais jamono ñu mu toll. défendre ma kenn accusé wu ma kenn tamit. mais jamono fu mu toll. partage yi gaaw nañ groupe yi gaaw nañ. côté sens boobu la ñuy waxee danger bu portable yi indi ci relation yi léegi. waaw comme niñ koy waxee rek am na suñu benn naataango boo xam ne loolu dal na ko fi. muy mu audio xaritu ki nga xamante ne nii moom la doon génnal. audio ko dem wax ko ki nga xamante ne moom moo nekk meilleur ami kooku jël ko envoyé waat ko copain xoolal loolu après la lay mën a jóg te ba léegi nii taxul seen relation di demee noonu dañoo bàyyante xoolal loolu déjà yàq am na ci en plus tas na mbëggeel mais kon yow dama la doon wax mi ngi fekk si parce que loolu kooku kii xaritam la ba tey moom laa lay wax xarit du xarit yëpp a yem du xarit yëpp a yem en plus na dafa am lu ma bëgg a dugal tuuti ci li nga xamante ne moo di réseaux sociaux ak sëy parce que dafa am sama benn tata boo xamante ne nii daf ko dal maa ngi wax ak maman moom portable moo ko gën a jëkkëram ba un jour mu bàyyi fa téléphone bi xamul nu mu demee fàtte la fa def dem ñëw fekk jëkkër ji ndekete ubbi na mot de passe portable am ba gis ay góor ñu muy xoolal yow imagine toi yow ngay sinap ñëpp di la gis nga def ni la sa yaay juree nga koy envoyé te ay nit ba kooku di ko gis loolu rafetul ñun jigéen lañ de mais ñun ñoo war a sàmm suñu image dëgg la war nañu mën a sàmm suñu image Eva gis nga maman lu mu wax noonu dama koy dëggal te nag dangaa am foo okk ci man parce que gis nga am na koo xam ne li may wax ni dafa am téléphone moo tas sëyam parce que ki ko gën a bañ moo jël téléphone bi dem si gorom ne ko diw nee na daf lay rey goro bi gëm ko ba tey sëyam dafa tas nii ba léegi nii sëyam dafa tas ndax portable waaw te si portable parce que portable gorom lañ woo portable lañ woo si portable am ni ko diw nee na daf lay rey mais foofu tamit ba tey kiiwuma ci ànduma ci ak yow parce que technologie dafa dox non mais voilà Tigresse tey jii nii man mën naa wax ñu ñëw enregistré ma nga dem jox ko maman est-ce que mag rek am nañ lu man ko Adja ne ko xoolal Awa Kumba li mu wax te alors que du Awa Kumba maman la waaw loolu la mooy li ma wax mais loolu yëpp weddi mais comme jigéen ñi nit ñi bu ñu tëb rek gëm parce que téléphone dëgg la dina yàq mais li koy yàq yow yaa koy def parce que boo téléchargé wul woon yenn application yi kon du yàq ba nit di am jotu di dem di ko wan sa goro wala lii ak laa ba yeneen wax di ciy ñëw des fois nag dinañ wax ne conséquence dina fekk jëf wees noonu lañ koy waxee voilà ba tey nag maa ngi di fàtte yéen a ngi seen biir émission nekk ni jigéen ñu yëkkati tam mooy lan problème mu portable yi ci société bi ma indiwaat beneen paquet Eva muy lan mooy xale yi ak portable yi doy na waar xale léegi xamatuñu foo yu njëkk yi ku judd rek portable ngay njëkk laaj sa say waajur loolu Eva doy na waar xale yi bu ñu juddoo seen jour tudd dañu xam portable jour bi ñu leen tudd dañu xam portable laaj ma lu tax ndaxte buñ leen tuddee rek buñ nekkul woon ci seddaay damay naan nañ ma indil classe ma ëppoo ko loolu déedéet da ngeen may laaj lu tax yéen lu tax seen jour tudd dañu xam portable ndax tey jii dañuy tudd doom ji rek xëcc téléphone bi allo diw lañ tuddee doom ji doy na waar mi ngi noonu ma xale yi li ñu xamee portable nag ñi sax xamuñu ko mu leen gën a lépp da ngay gis koo xam ne day jël portable am xale bu ndaw toog ne kaay reer mu ne suur naa kaay añ mu ne suur naa sëgg ci portable te seeni waajur duñu xool lan la ñuy def si portable comme portable daal doy na waar leen dong lañ ci def muy film yu bon rek ak WhatsApp rek te xamuñu léegi WhatsApp ba pare mooy yàq seen jàng bi kese yàq seen jàng kenn jàngatul toogatoo ba dégg ñu ne la diw am na bac wala am na BFEM wala leneen ñi fët ndox daan taan nag foo demee fekk loolu yëpp weddi moo ko Awa Kumba mais tamit benn côté rek nga koy déggee mais la plupart majeure partie yi nga xamante ne ñooy soog a ñëw doo ko ci dégg dëgg la ba tey ñu ñoom gaa portable sax moo tax léegi togg li lu war a seen kër duñ ko def muy togg muy bale
koo ci gis mu sëy tey bu subaa jëkkër ji fase ko. dëgg la maman mbaa bokkoo si ñooñu rek. yàlla tere. kon man ku ma xool sama médaille bi xam ne togg rek laay def. kon baax na maman nga man dina ma daaj ci plateau bi Eva. xale yi portable yi wax nga ko sànq. wax na ku juddu rek portable ngay njëkk a laaj. est-ce que tamit parents yi des fois amuñu boo xam ne dañoo abandonné seen doom ci loolu. nga jël nit ki jël ko portable rek def ko laisser ko mu dem bàyyi ko àddina. am na benn film bi ñu doon seetaan. comme Kabe avec xam ngeen ka waa ji ba gel bi yaay ji nangoo portable bi waa ji lu mu ko wax naa la jënd 1000 portable. waaw parce que bëgg-bëggam non parce que sa waajur bu nangu sa portable. sa copain mën na laa jënd portable. ngeen di déggante fu leen nekk sa yaay sax du xam ne. sa portable nécessité la waroon doon de. mi ngi noonu. yow da ngay jël sa portable bu nga ko saako wala nga def ko teg ko fenn boo bëggee connecté wu loo bëgg a def ko boo bëggee oote soo bëggee uyu. te léegi portable yi. am naa sama rakk yoo xam ne mi ngi noonu soo paree daal di defaat silence man maa ngi fàttaliku jour bi ma njëkkee may portable man damaa tiit parce que dama ko ragaloon a dugal suñu kër ndax tamit sama nijaay mi may gis benn jour mu ne ma ndax amul crédit. xanaa looloo de. dama tiim nga jour boobu Eva bëgguma nekk sa place nag maman. déggoo de xanaa bii mooy gën a dee. xale yi nga xamante ne bu ñu wàccee suñu biir kër lañ dëkk. soxna Fatou ak Mame Bousso laay waxal bu ñu wàccee xam nañu def dañuy dindi bus bi jël portable bi. jël batterie bi sànni gauche jël kii bi sànni droite bu ko defee seen maam bi ñu ne ko maman ko fi bàyyi. wala loolu portable laa raw xottu boo xamante ne amul batterie mais bus bi dañ koy denc bis bu ñuy demaat gis nga xale yi léegi. dañoo seen pexe yi xam sax seen parents yi xamuñu ko. yow tey jii nii ba ma fekkoon ma jël portable boo xam ne dama dindi batterie bi. teg ko ne denc batterie bi. maman ñooñu ban âge la ñam ñu mën leen kenn ki mi ngi am. presque 17 ans 18 ans. kenn ki mi ngi am 16 ans. xoolal loolu. tey xoolal yamaguñ sax seen deux wala buñ fa yemee kenn ki moo fa paase. maman man nag des fois nag maman franchement parler da ngay penalty boo xam ne duñu xam nan lañ koy réglé daal maman maman 16 ans 17 ans seen deux ñooñu bëgg naa xam franchement ngeen baal ñu mbokk internet yu Sénégal TV kii nag mooy maman façon lay indi chaque jour façon. ñun nag xëy na miss nañ ko mais yéen tam ni ngeen ko ñoom miss si internet bi. Eva dégg nga ma lu wax. maman da ndeysaan li wax moom doy na waar. man nee naa leen man wax sama yëfa yu ma neex laay wax. yu ma neex laay def. dëgg la ba tey Eva ñu ngi ak portable mais portable xëy na am na aspect bu bon. mais tamit nécessité la. dëgg la day indi lu baax. waaw maman parce que ay Eva nga baal ma. des fois di nga am koo xam ne dafa tukki fu sori. téléphone rek nga koy mën a jotee. nañ nangu ne portable am na njëriñ. waaw si benn côté bi nag macha allah damay nangu ni portable nag am na njëriñ ndax taalakaala su ma toogee nii am lu ma soxla kër ga wala maanaam leneen damay toog woote. nañ xam ñu defal waaw mais xam nga rek nañ xam li tax a jug portable. portable oote ak wuyu moo ko tax a jug mais leneen taxu jug portable leneen lu ko ci. li nekkaa si portable dañ ko ciy dugal mais portable kese oote moo ko tax a jóg ak mooy. Eva mag bàyyi waale nga tàggatoo. waaw maa ngi lay remercier bu baax a baax nag ci invitation bi di remercier internetu Sénégal TV di leen jaajëfal bu baax a baax nee naa ko nag di leen tàgguwaat ba beneen yoon jërë ngeen jëf. ak sa beneen émission. waaw ku fi yëngal. waaw dina neex. émission ku fi yëngal loolu dina neex lool. portable am na lu baax parce que njëriñ la si société bi tamit. waaw dañ ko ko nangul. Awa Coumba man duma ko weddi benn yoon parce que man mii fi ma toog nii bu ma soxlaa dara comme ni ko sama naataango bi waxee damay woote suñu kër nànk rek daal di leen wax damaa fàttali wala damaa fàttali laa ndax dégg nga maanaam boo leen woo wax leen ko rek doo ko fa fekk yaa ma gën a xam rek loxo day rantam ba tax na nag comme ni ñu koy defee saa su ne maa ngi tàggu chez internet Sénégal TV tàggoo bu dul tàggoo nag wax na ñoom samay xarit lañu. samay lépp lañu. yaa ma gën a xam. surtout nag li nga xamante ne moom laa def muy dama nam góor te xoolal ba léegi jógee gu ma ci. dama te def na 100 000 vues yëg nga loolu. non commentaire yi nag. doy na waar. nag ba tax na nag xoolal dama leen di béggee saa su ne yi ni ngeen di def noonu la d'accord naa ko nangu naa ko mais xam leen ni rek man mel ma noonu mais dama namm góor man loolu laa wax. ba tax na nag xoolal damay béggee bu baax a baax ki nga xamante ne moo di Babacar Gueye nekk sama jëkkër ci li nga xamante ne moo di série dama namm góor di nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moo di Mouhamed Lamine Touré
ma leen di jaajëfal bu baax. di la jaajëfal yow tam bu baax a baax Eva tamit yow tam di la jaajëfal fii nag la ñuy ndar keppee suñu émission nekk ñu jigéen di leen jox nag di jage ba beneen yoon laataa loolu nag damay remercier équipe bi fii teewoon yépp Moussa caméraman Adja nag tey moo nekkoon assistante caméraman bi ak Dame si équipe bi tamit di leen jaajëfal bu baax a baax di leen wax nag ñun si jàng lañ nekk ba léegi ñun xamuñu mënuñu dañuy jàng ba léegi yéen nag yéen a ñu mën a dooleel par seen commentaire seen suggestion ngeen wax ñu lii ak lii parce que yéen instant yi ñi jàngalatuñu de waa Sénégal TV yéen ñuy jàngal yéen ñuy forger yéen ñuy wan yoon bi di leen jaajëfal nag bu baax a baax a baax a baax di leen jox dig daje ba beneen wax leen ni yaay sama yaay ci namu góor. waaw man maa yaay nag ci namu góor sonn naa nag maman teg na ma choc man maay lii la la ci woon moom moo koy yee man mi maa koy yee voilà parce que maman sonal nañu trop surtout man bii di yaayam ci série bi sonal na ma trop nag série boobu nag xaar leen ko chaque fois day am à suivre te ay thèmes yu am solo yéenay joxe jugement yi à bientôt ci Sénégal TV ak nekk nu jigéen à bientôt au revoir.